mbokk yi metti lañuy am ak contenté nuyu leen ci suñu chaîne bi di Dekaro TV ngir mëna jël suñu kii de cœur partagé ko ak yéen jëmale ko ci li xew ci mim réew mi Sénégal ñu daal koy jëg leen li nga xamante ni moo di mbirum marabutaas doon na loo xamante ni ñu ci bari dim lañ si moo xam yow jigéen bi jëloon sa say daal di koy teg fu nga war a teg ba jàpp ni foofooy jëgu kay ba muy yóbbu ko ci sëriñ bi ne ko liggéey ba sama borom kër ba nekk lu mu yor rek mu daal di ma koy jox way way yow mbokk mi da nga fàtte ni sëriñ ba ngay dem di ko koy def le mu bëgg mooy dañu ko gis tag ne nekk ko mooy xaatim xaatim boo xamante ni da ngay bàyyi sa jëkkër te topp ko ngir mu tëddee la gis nañ ko fi gisati ko fi way way ana jigéen bi nga xamante ni moom la ñu war a jël def ko muy modèle ana suñu yaay soxna Jaratulaay ana maam Fall Wéré ñoo ay jigéen yu sell lañu woon dal dal ñuy seeni borom kër tey nag ñu nekk ci 21ème siècle la jigéen ñi jàpp nañu sëriñ si mooy solution bi ñu ko doon takk ana sëriñ bi nga jël sa xaalis dal di ko koy jébal ngir mu defal sa diggante ak sa borom kër moom naka muy xaawi sa diggante ak borom kër ngir mën a imposé boppam léeg-léeg gis sax jigéen boo xamante ni ëmb na ëmb boo xamante ni du borom këram moo ko ëmbal waaye sëriñ ba mu demoon mu jox ko sumuf bi ne ko sa mbokk mu tàggali ak xelam moo def li mel mbokk yi may samp laaj di bëgg laaj ana lan la fi àdduna mën a mel ana lan la fi àdduna mën a am ba mu jàll la yow jigéen bi nga daal di fi bàyyi julli bàyyi fi woor bàyyi fi natt asaka waaye tamit bàyyi fi tàllal loxo suñu borom subhanahu wa taala ngir mu dindi la jafe-jafe yi nga xamante ni yaa ngi koy dund ak sa borom kër waaye déedéet fale woo borom bi wóolu woo borom bi ki nga jàpp ni mooy charlatan bi moo la mën a génne ci sa situation bi ak déedéet ci li mu lay dugal moo di citation nga fees délégué pression mu yóbbee la nga am dépression ngir topp ko mu tëddee la c' était tout simplement voie du serviteur David A ci seen motivation du jour fii la nekk ak boobu ma lay wax naan jëlal sa xel delloo ko ci yàlla te xam ni moom rek mooy ko mbayam.